asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu waa Dakar People nuyu naa mbokki internet yi maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen ñaanal tamit jàmm ak ndam. waa soxna Awa de mi ngi fi Pikine Tali bu mag marché Zeng mais maa nga juddoo Yeba waa soxna Awa nag mi ngi yëngu ci mbir yi daal waaw ci mbir yi daal ci laa yëngu daal waaw. waa dama ko donnu waaye bi muy ñëw ci man sax jamono yooyu maa ngi rajo Ndefleng fa laa nekkoon di liggéey waaye nag mbir yi dikkal ma ne xaaral daal ma wuyu si ko comme luy ñëw la te mënuma bañ ndax famille bi boo xoolee ñoom ñëpp ñi ngi ci waa moo tax waa damay seete pettaaw damay seete gerte gi damay seete yii nag guddi laa ciy xool daal waa guddi laa ciy xool lu mel ni genre listixaar waa yii moom guddi laa ciy xool waaw wàllu faru rab ak wàllu coro rab waa dañ ciy yëngu bu baax waa jigéen boo amee faru rab mën na la tere sëy mën nga di sëy di tas ka mën nga bañ a am doom góor gu yor coro rab aussi boobu tam dañ koy faj mën na la yàqal sa liggéey wala ngay gént di sëy yooyu yëpp coro rab bi moo la koy def wala liggéey boo dugg tey bu suba ñu wàññi la wala nga xëy ñu arrêté loola wala liggéey ba yàqu rab bu fiir moo koy def waaw góor gu tele gi waaw boobu tam ñu ngi koy faj daal am naa kilifa gu koy faj waaw waaw sama kilifa bee moo koy faj bëggoon naa ngeen jël ko nag parce que moo ma ngemb waaw moo ma ngemb mu ngi ci malango yi nekk Fatick saltige yi wax ci la bokk moom la ñuy wax Géej Jóob moo nekk sama ginnaaw moo may ngemb waaw mbir yi wuyu si na ma waaye secret yu bari moo ma koy jox ma koy liggéey te ñin ñaa ngi ciy gis macha allah. dangay gis loo xamante ni waaw damay gis lu ñëwagul ba ci élection yi sax waxoon naa leen ni njiitu réew mi day yéeg waaw mais ba ma koy wax booba nag dama ko gis waaw doon naa ci commencé wax sax doon naa commencé wax ci affaire u làmb comme ni ma waxee ci élection yi waaye daal am na ñu ma noppiloo ñoo ngi sama ginnaaw mais ku ma woone ma seetal ma nangam dinaa la xoolal wax la ne la diw mooy daan. léegi instant bi moo cee wax entre Eumeu Sène ak Modou Lô wax ci benn. loolu xanaa ñu jox ma digal bi suñ ma joxee ndigal bi moom kon dinaa ci wax waaye daal am na ñu nekk sama ginnaaw ba ci bi ma waxee ci campagne yi sax dañ ma ne waroo woon wax ba ne leen li ma wax loo sax xaw ma ko man daal dama gis toog ñu laaj ma wax la ma wax tamit dama koo gis rek te dafa daal kombal waaw parce que ci wàllu bitim réew sax wàllu bitim réew boobu boo xoolee seen sarax nee nañu ma seen sarax day dal kombal parce que sarax yi dama leen di seetal laajaale leen njëgu sarax yi laaj la sa tur ak sa turu wayjur su ma paree nag damay photo sarax yi ci WhatsApp bi ñaanal la sa aajo te ci kàttanu yàlla day dal waaw ci wàllu bitim réew wàllu kayit wàllu ñàkk liggéey maa ngi ciy jëflante ak ay nit mais macha allah daal gis nañu njëriñ bi waaw maanaam ku amul liggéey am na sarax yoo xam ne dañ la koy defal fii ci wàllu kayit am na yoo xam ne tam buñ la jokkoo ba ñuy jokkoo ak yow dañ lay wax sarax yi nga xam ne moom nga war a génne pour yàlla yombalal la kayit yooyu sarax yooyu nag boo ko génnee rek après ci kàttanu yàlla daal day ñëw kayit yooyu da nga ciy jot waaw ci wàllu ñaanu boole nag ñaanu boole lii laa koy liggéey ak lem ak karité waaw koo ci téye dina la jublu bu baax a baax waaw koo xam ne nag yaa ngi wujje mën nañ la boole ak sa jëkkër bu fekkee da nga ñëw pour ñaanlu mais du ñu la def loo xam ne tamit dina tax kale loru daal mais mën nañ la defal ñaan boo xam ne da lay boole ak sa borom kër waaw loolu tam ñu ngi ciy liggéey ci lii lem ak karité lay àndal ak kolu scotch dañ koy scotché waaw kànnaar déedéet bii daal maa ngi ciy yëngu ak yeneen butéel yoo xam ne ki ngay ñaanal danga ciy wax turam juróom-ñaari yoon boo koy raayoo da lay jublu saa yu xëyee waaw boobu tam ñu ngi ciy liggéey daal
béjjén bi waaw béjjén bi moom protection la pour man mii waaw protection la ak bi ma gàlloo nii ak yii yëpp protection la daal waaw ci wàllu coupe du monde bi Sénégal nag am na lu leen topp te ñoom jéemuñu gëstu loolu li leen topp jéemuñu ko gëstu te loolu mu ngi ci suuf ba tey am na loo xam ne buñ ko gëstu woon topp ko lijjanti ko dem ca kon dinañu indi coupe mais tant que bàyyi nañu xel ne loolu daal nekkul waxuma la ne duñu indi coupe mais dina xaw a jafe mais am na loo xam ne nag mën nañ ci jokkoo ak ñoo xam ne mën nañ leen wan yoon bu ñuy jaar ba loola saafarawu waaw man de daaw ci li ma waxoon ci coupe d'Afrique bi ma ne leen man ba ma toogee dernier match ba laa leen ne li ma sentir tey daal neexuma mais première match ba am na ku ma woo Espagne wóor na yàlla ak yonent bi dama ko ne Sénégal mooy gagné Russie suñu dëkk laa ko xoolee ci suuf xoolewuma ko sax fii yooyu làmb match ak yeneen yi daal ay kii ak yooyu fii nga ko mën a xoolee ci suuf da ngay gas waaw dama paas keroog dem ba village parce que daf ma fay ne ma combat bi rek kii bi laa bëgg match bi Sénégal Russie nga xoolal ma dem benn weekend ma ne ko Sénégal dinañu gagné léegi nag la ma gisoon daal loolu laa wax mais xamoon naa ne même donte it duñu jël coupe dinañu xaw a sori waaw loolu xamoon naa ko mais nag li saafara si nañ ko def coupe ñëw loolu mooy wax ji waaw ci wàllu néegu sëy am na ci ñaan yoo xam ne maanaam sax ba ci xale yi jigéen yi am seen copain ñuy ñaanlu yooyu yëpp fii lañ koy def waaw fii lañ koy def mais koo ci ñaanal moom macha allah sant yàlla fii ba bitim réew am na yoo xam ne sax duma ko yónnee fii laa koy teg waaw bu ma la dësalee fii foo sori na diis rek diggante bi day suudewu waaw incha allah waa ci wàllu kaaraange am na ndombo boo xam ne maa ngi koy defar ndombo bi sax maa ngi koy yónnee ba bitim réew mun nga ko takk ka mën nga ko def sax ci sa oto booy dawal waaye daf lay aar ci wàllu danger yu bari daal waa ndombo boobu ñu ngi koy defar di ko yónnee ba extérieur macha allah daal boobu da lay aar ci danger wala nga nekk ak nit ku tàng koo xam ne mayu la jàmm tànk yaa ngi koy takk da ngay gis moom nit kooku dangaram sa day wàcc macha allah waa da lay aar ci wàllu place tamit maanaam place boo xam ne yaa ngi nekk ak ay nit ñuy xëccoog yow bëgg laa déjjati yooyu yëpp ndomb boobu daal da koy servi waa ndoxum siti dañ koy faj ak wàllu fibrom tamit waaw wàllu ndoxum siti boobu reen la wàllu fibrom tamit boobu reen la reen yooyu da am na ñu ma ko jox sax bi ñu defaatee rajo war nañ leen ne fibrom bi daal jeex na waaw loolu moom wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax waaw ci wàllu pétrole boobu kay yëngu-yëngu dina xaw a am tuuti waaw yëngu dina xaw a am mais du garaaw comme ni yëngu yi paase ni mu mel yëngu yooyu du ko mel mais yëngu daal du ci ñàkk daal waaye ku ci mën daal na génnee guro yu xonk rek waaw guro yu xonk boo génnee ñett baax na soo génnee juróom baax na boo génnee juróom-ñaar baax na mais na nekk kii daal bu tool siifur yu tool daal waaw ku ko ci génnee muslu rek nga muslu ci wàllu ay ak coow ak wàllu yoon loolu boo ko defee day baax incha allah ñëpp daal waaw xanaa di tàggoo askan wi di leen wax ne rek li ma leen di dénk mooy bu ñu fàtte sarax mais damay gis léeg-léeg nit di digal sarax mu ne am na balaa buy ñëw nañu génnee suukar mais booy muslu doo génnee lu saf suukar waaw booy muslu di ñaan pour muslu lu lay ñëw dal boo ñaanee lu saf suukar nga génne loola day gaaw a egsi bu fekkee yaa ngi xaar xéewal ci ngay génnee lu saf suukar mais bu fekkee yaa ngi muslu mën nga génnee guro bu xonq wala nga génnee mbiskit te mbiskit yooyu amatul léegi sax daan nga am mbiskit boo xam ne da nga koy lekk du am benn gu suukar mbiskit boobu léegi jafe na loolu lañ doon génnee ak guro nga muslu ci mais mbiskit yi léegi moo gën a saf suukar sax mooy
waaw mais daal nañu génne guro muslu booy muslu da ngay génne ci loo xam ne safut suukar booy ñaan loo xam ne nag day ñëw da ngay ñaan ci loo xam ne dafa saf suukar ay soow ak ay guro kii soow ak suukar bu mokk waaw boo ko defee rek wala nga togg ñam bu am suukar boo ñaanee la ngay ñaan day gaaw a dikk waaw waaw xanaa di leen wax ne maa ngi leen di jaajëfal rek di leen wax ne fekk si bi ngeen ma fekk si yàgg naa ko bëgg nag xam naa tey la ko yàlla dogal mais demu village yeeg jaabante yeeg ñàkk a toog bi rek moo ma taxoon a yéex leen a woo moo tax ma ne leen tey daal kaay leen wuyu si yaay Awa Pouye waa jaa ngeen jëf